kenn du ko laaj mooy lan wallaay asim Bah Diakhaté attaqué wul njiitu réew mi Sénégal fii te gisuma tam benn réew boo xam ne Maguette Gaaw premier ministre kenn du ko laa wala kenn du ko nangam amu fi Bah Diakhaté n'a pas parlé ni au premier ministre encore moins au président de la République Bah Diakhaté qui est un acteur politique un acteur politique qui est un homme politique un homme politique un homme politique leader de parti qui est Ousmane Sonko qui n'arrête pas de le marteler partout Ousmane Sonko oh bu ñu sonal don't fatiguer nous quoi ne nous fatigue pas ngay ratatati nii rek di wax rek di xam nga di c'est que c'est dommage quoi c'est dommage mais garaawul on passe xam nga instant bi moom affaire yi wëlbatikoon na ça c'est le naféqisme en vraiment en action waaw Bah Diakhaté dañ ko jaay doole Ousmane Sonko li ñu ko def moom nu mu tudd Ahmed Aïssatou Mame Boye Ousmane Sonko li ñu ko def depuis 2019 lu mu tudd nan la tudd lépp tegu ci ay kàcc ay fen ay wax loo xam ne du dëgg loolu lu mu tudd waaye di ngeen toog di xataraayu bay ba xëy seen man damay ragal ngeen di dox ci mbedd bi sax seen mbir di daw quoi allahu akbar yéen ñoo xam ne mooy li ma doon wax démb rek ñoo xam ne bi ñu nekkul au pouvoir du ñu dara il n'était rien ngeen leen di gazé di toj seen i oto di def lu nekk ñooñu doon ngeen mënul woon dara masta tey bu ñu demee ba nekk nag au pouvoir fii jaay doole amu fi jaay doole amu fi xala moo fi am teg yoon nit lépp ci yoon teg lépp ci yoon moo fi nekk instant bii nii waa respecter sénégalais yi affaire bi il ne s'agit plus de Ousmane Sonko ñun sénégalais yi sax rëcc nañu l'homme a dépassé la dimension sénégalaise fi mu nekk nii moom mu ngi ci yeneen dimension kooku rëcc nañu gis nga nag boo leen dof-dofloo ba africains yi seen bopp jug di défendre Sonko di nga xam que ni ndekk sénégalais yi mënuñoo défendre loolu moom na leen leer naññ bi yóbboo ngeen lem seen i génn nànk toog yéen matoo leen opposant parce que doo leen ay waxkatu dëgg Pastef bés bu naree am opposant ci biir Pastef ci boppam la mën a jógee te day fekk kooku noonu jug gën a dëggu Ousmane Sonko kooku loolu rek moo fi mën a am instant bii nii c'est impossible ngeen toog fii nii ratatatatat ba am dara non mais c'est dommage quoi man na laa dem ba cliquer ci vidéo bi sax comment j'ai fait ba cliquer ci waaw lii tamit c'est une question quoi dama def ba cliquer ci vidéo bi en tout cas daal c'est le naféqisme vraiment en action waaw te garaawul quoi waaw wax dëgg yàlla instant bii ni moom wax dëgg yàlla vous n'avez wax leen rek yéen wax leen ba xotteeku loolu yëpp garaawul waaw bon bii moom sama vous me pardonnez donc muy noonu vous pouvez parler jusqu'à la déchirure des cordes vocales yéen a xam instant yi la moo am ci réew mi mooy respecter c'est nous le Sénégal ñun ñoo bëgg ngeen jox ñu cër nekkatul question de Ousmane Sonko képp ñun Sénégal ñoo bëgg ngeen jox ñu cër ñun Sénégal ñoo bëgg ay nit yu wax dëgg ñun Sénégal ñoo bëgg ay nit yoo xam ne duñu maanaam doo leen ñuy yàpp quoi toog fii di saagaak di wax lu bon di sosal di c'est dommage quoi loolu dafiy jeex day jeex tàkk ci réew mi moom bu neexee yàlla daf fiy jeex tàkk man dama doon posé wu sax benn question ay ñu ngi naan ay non Bah Diakhaté amul luñ koy toppee xam nga la kii toog wax lu ko neex kilifa bu toll ni moom paa bu toll ni moom rusul yàlla rusul yonent bi xalaatul ëllëg toog di wax loo xam ne gune yu ndaw tey ñemewuñ ko wax maanaam ci ay sos bu nekkul dëgg la wax sax ñu ne waa mais waxul dëgg moom ci boppam bu wéetee ak njegenaayam xam na que ni waxul dëgg ba pare loolu noonu ngeen bëgg ñu bàyyi ko muy law comme bi ngeen nekkee au pouvoir ngeen ko mënul woon am du tey ngeen koy am là moom c'est sûr et certain na leen leer nañ waaw man dem doo sax xalaat benn affaire waaw comme nee nañ non comme nit ki la attaqué ay patati patata ñun Sénégal dafa waroon am loi boo xam ne xool maanaam comme par exemple nit ku mel ni Ousmane Sonko koo xam ne population bekk tànn ñun ñëpp askan bi yëpp d'accord nañ que ni ñun ñoo tànn waa ji ñun ñoo ko tànn quoi waaw ñoom mettre nañ ko les bâtons dans les roues ba nga xam que ni mënul nekkul président waaw te nii la ko yàlla bëggee woon sax nii la gënee billaay walaay tey la ñuy doogee xam que ni nii la gënee Sonko bu nekkoon président sax day xaw a limité quoi billaay walaay nii la gënee donc muy noonu ñoom fexe nañ ba mu mettre ko les bâtons dans les roues mais genre nit yi nii dañoo waroon am benn loi boo xam ne genre nit boo xam ne comme Sonko bu ko réew mi amee
ñu bañ ko jàppee comme benn individu mais ñu jàppee ko askan bi ci boppam la voix du peuple waaw nga xam ni mooy doon kii représenté peuple bi ci boppam nga xam ne de ce fait nag su boobaa ku ko laal ku ko wax lu mu ko warul wax dina mel ni comme Sénégal la wax lu mu warul wax su boobaa Sénégal am droit wu porter plainte peut-être ci beneen dimension mën nañ ni loolu am na parce que procureur mën na auto-saisir waaw mën naa def nii vidéo sax wax loo xam ne waruma ko wax Sonko lu ma ko warul wax wala wax n'importe qui wax sax sama soxna lu ma ko warul wax sama propre jabar mën naa ko wax nii lu ma ko warul wax procureur auto-saisir woo ma ne ma lii nga wax ni foo ko teg d'accord loolu noonu peut-être mooy idée de base bi quoi par rapport li may wax nii mais man billaay su ma seen comme ni ñu naan ay non kenn porté wu ko plainte kenn xaw ma lan su ma seen dañuy am possibilité population ci boppam mën a jóg porter plainte contre kenn waaw pour offense à la nation pas offense sax ay au premier ministre rek ay offense au chef de l'État pas sax loolu balaa sax loolu ñuy àgg foofu noonu mais offense à la nation ñu war a mën a punir ci ay nit waaw mais heureusement que nit ñi bëriwuñu boo leen xoolee boo leen doon dank ci loxo dinañ duñ ko fees xam nga heureusement ñoom ñëpp léegi ñu noppi ay Sadou Diop Fall mi ñu xam nga màgget na kii boo xoolee xam ne instant yi moo dëgg yàlla wallaay asim xubi daa si ci topp ndeysaan nu ma ko yërëm nag ak kanam kii yàlla ñàkk xoroma bon ay waa jile ñàkk xorom ak ndeysaan ñàkk loo wax cey yàlla borom jaabi bëgg wax ay neefere am na ñoo xam ne dañuy toog ay neefere ñooy génn seen gémmiñ ñi mais j'aurais vraiment voulu que ñu xool même bu nekkee sax par exemple loolu day indi pëccëxoo maanaam bu nekkee ku nekk nar a jóg ne day porter plainte diw parce que wax na lu offensé nation bi waaw mais am na loo xam ne spécialement xam nañ que ni dañuy xam que ni lii offense à la nation la benn Bah Diakhaté toog saaga wax lu ko neex sos fen loo xam ne rusul ay doom di ko dégg genre est-ce que am nañ sax ay doom rusul ay doom di dégg doom yi di xam ni que ni sama papa day fen ngeen baal ma ci kàddu gi moom rusul loolu noonu nit ñi jóg def say même bu nekkee par exemple bu ñu nee benn par benn ku nekk buy porte day nar indi ay pëccëxoo rek ñu war a mën a am benn genre xeetu lu mel ni syndicat de la nation waaw syndicat boobu noonu syndicat nañoo xool maa ngi naan syndicat wallaay agim syndicat la de waaw syndicat sama jàngale soriwul nag waaye nag syndicat de la nation waaw comme liggéeykat yi bu ñu amee problème ni syndicat di jógee lijjanti ji problème boobu noonu syndicat de la nation tamit am loo xam ne lu metti askan bi rek lu metti nation bi rek nga gis syndicat boobu noonu jug ñoom ñooy dem porter ji plainte waaw porter plainte contre ni kooku noonu pour offense à la nation balaa sax ñu nekk naan ay non Sonko moo tax ñuy ay xawma président ba moo tax ñuy di indiwaat yeneen débat offense à la nation waaw sama idée la muy noonu lii dafa day jeex tàkk day fay jeex tàkk ci réew mi waaw te nag ñoom bu ñu bàyyiwul ñun bu ñu bàyyi ñun instant bi nii à la protection mais à la protection nañ leen taxaw def bloc bu metti buñ ci ragal dara waaw comme ba muy metti lañ taxawoon bu tey bu deel ginnaaw de amul ay tëddi nelaw naa ay non jeex na de ay nii nañ leen bàyyi ñuy wax ay non bu leen may buzz ay non bu leen kii non loolu dafa jeex loolu dafa war a jeex buñ leen seetaanee rek ñun tañu dee buñ leen seetaanee dem toog def tekk nii noppi dina bàyyi ñuy wax bu dee benn nit sax danañ ko mën a convaincre te loolu noonu ce sera un problème te ci ay fen nañ koy convaincre donc bu ci kenn ci ñoom jugee wax na diis si ñun jug défendre suñu réew il ne s'agit plus de Ousmane Sonko il ne s'agit plus de Bassirou Diomaye Faye fi mu nekk nii Sénégal la ñuy wax suñuy intérêt ñun personnel ñun peuple bi le peuple sera là encore fii ak 500 ans ñun ñoo ngi fi waaw ñun ñoo ngi fi fii ak encore 500 ans waxuma individuellement quoi jadin mii leer na ma ni xanaa balaa 50 ans xanaa moo fi yàlla bàyyee xanaa naa laay dundaat 50 ans loolu chance sax loolu est-ce que ñun suñu génération bi mën naa dundaat yeneen 50 ans ci kanam mais le peuple sera là fii ak 500 ans bu àddina tukkiwul askan day am askanu Sénégal lay doon donc peuple boobu noonu nañu war a xalaat kooku nañu war a xalaat donc loolu la kooku nag ay intérêt il faut ñu protéger ko te nii rek nañ ko mën a protéger donc ñii bu ñu leen seetaan ñii ay virus lañ ci peuple ci askan ay virus lañ te yàlla xam na ni matuñu 0,0000001% gis ngeen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi gis naa sama benn vidéo kii dugal ko nu mu tuddi waay kii waay chaîne ba bon rëcc na ma donc mooy noonu kii bi l'œil de la commune moo ko dugal
waaw mu nekk fa nee na léegi moom Sonko rek lay topp waaw kooku moom dafa dof moom wérul moom dafa peut-être xel bee dem quoi moom sama 250 yi moo ko kii waaw sama àq ko dal te bu ma ko fayul fii ci àddina dina ma ko fay àllaaxira loolu na ko leer man baalu ma ko jégalu ma ko waaw baalu ma ko jégalu ma ko parce que daf maa nax dafa def abus de confiance loolu rek mënoon naa ko ci porter plainte mais garaaw dama koy porter plainte ci niveau yàlla bu ma fayul fii ci àddina dina ma fay àllaaxira te bëgg ma sax mu fay ma àddina waaw mu xaar àllaaxira moom gën a waaw ndax boobu ay tuyaaba laay am du ma am CFA en tout cas la mu ngi nii quoi laissons-les parler d'accord ils peuvent s'exprimer lan lañ koy wax de sax liberté d'expression bien sûr démocratie bien sûr waaye teg leen ko ci dëgg wax leen dee leen wax dëgg mais ay nit yoo xam ne ragaluñu yàlla allahu akbar waaye du yombe noonu de wallaay Achim du yombe noonu waaw nañ leen dem rek yow moom Aïssatou Diop Fall moom yow moom wax dëgg yàlla war ngaa mën a am loo rus ragal yàlla war nga mën a am loo rus quoi fi nekk ni mag nga waaw mag nga meer nga xam naa boo amee doom moom franchement instant nii est-ce que demul sëy sax waaw war ngaa mën a xool ci sa nawle yi ay ñoom genre ay ñoom ay dapatara xam naa ne yow ñooñu ngay maaseel waaw xeet boobu noonu bu nekkee magoo leen sax wallaay Achim bu dee gii nii moo ñu yab rek.